أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. bokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo mi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil benn secret bu am solo muy benn baat waaye di baat bu am solo lool ci wàllu koo xam ne yàlla dafa dogal mu yoreel la bor nga bëgg mu fay la ko ci lu gaaw wala koo xam ne da ngeen di faral di wax waaye seeni kàddu du juboo nga bëgg mu déggal la bu baax nii ñu koy expliquer boo ko defee nii rek ñaari li nga bëgg ci moom mën na yomb lool di benn baat boo xam ne baatu not la di benn baat boo xam ne ñaari boo ko xasee def moom suñu boroom dalay tàggatal kooku bu baax a baax xam naa dinañ ci dikk ci ak yaatal bu baax. mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne abonné bu leen ci chaîne bi ñu ngi leen di wax ngeen abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo ku leen defal seet wala listixaar dañuy def seet fu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp nag ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew mën nga jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi foo man di nekk di nga ci jot ci lu gaaw. xanaa ñu def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk man yu góor bu baax. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax te amul benn gaañ boo xam ne dina ko def ci nit ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamb na ko. képp ko yàlla dogal nga yittewoo ci moo xam nga nekk ci réew mi wala biti réew boo si yittewoo rek mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga jokkoo ak ñun ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. xanaa dañuy dikk ak yéen ci njëriñ li nga xam ne moom la leen indil tey muy lu am solo lool di benn baat bi ñu koy wax xalla xamat benn baat la boo xam ne baatu not la benn baat la boo xam ne tamit baatu tàggat la ci koo xam ne daf la yoreel bor
wala nga am yoo yittewoo ci moom tamit lu jaadu bu yàlla dogalee ba nga def ko nii ñu koy wax rek incha allah rabbi xëy na di su mën a leeral nag bu baax a baax lépp ndax nit ñi ni mu amee nit ñoo xam ne lu baax rek moo leen ñor am na ci nit ñoo xam ne safaan ba rek moo leen ñor am na nit ñoo xam ne lépp luñ gis ci njariñ dañ koy jariñoo waaye am na si ñoo xam ne lépp luñ gis rek safaan ba rek la ñuy gis te li may faral di wax rek YouTube moom day penc nag kenn ku ne nga ca am na yoo xam ne da nga koy dugal ngir njariñ waaye am na ci ñoo xam ne seenu jëfandin ak doxalin ay lor lay mujj doon ci nit ñi looloo tax mu am ci yoo xam ne buñ ko dugalee mën nañ kaa leeral ba leer waaye am na ci façon yii moom de su ko mën a leeral bu baax waaye nag ku ci bëgg lu gën a leer rek boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinañ la ci jàppale bu baax a baax a baax ndax njariñ yi yëpp wax dëgg lu nit ñi mën a jëriñoo la te pour ngeen jëriñoo ko rek mooy li ko tax a jóg bii benn baat la mu yokkal la xamat bu fekkee da nga bëgg not nit moom bu yàlla dogalee ba nga bind ko am noo ko doxalee noonu nag xëy na de su ko mën a leeral bu baax comme ni ma ko waxee rek di ci dogal ngant bu baax a baax a baax ku ci yittewoo yeneen leeral yu gën a leer rek dañuy contacter incha allah xam naa dañuy tënk foofu rek di wax yow mi seetaan ñu ngi lay ñaan nga abonné tey gën a partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh